bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba wala falu màggal Tuuba 18 safar mustaf'ilun fa'ul fa'ilatun mustaf'ilun fa'ul fa'ilatun biktem safar gi moo ma dal ma mel ni ku yembulu di dox di reeka xàq tay safar sunu péete biktem safar gi moo ma dal ma mel ni ku yembulu di dox di reeka xàq tay safara sunu péete mbigtem safara gi moo ma dal ma mel ni ku yembulu di dox di reeka xàq tay safara sunu péete bisub sëriñ bi yegsi na murit na nga tooge ki tax nga doon jullit bu gëm bisam bu ko wóote teex ma reeku ree ci dam du mer bisu pénci te Alla fay du Bamba fay mi yewu di yeete teex ma reeku ree ci dam du mer bisu pénci te Alla fay du Bamba fay mi yewu di yeete ku bég mu feeñ ci ay waxam moo tee ma ni walloo ba ñépp ñëw ma dóori poj biral sama woote yàggaayu naa yëngal gi sama rijal yi ni iskay murit bu jub safar xolam naqar du ko noote bisub sëriñ bi tax nu am salaam fu mu del see ku nekk gor jëf ca la war bu leen defu joote bisub sëriñ bi tax nu am salaam fu mu del see ku nekk gor jëf ca la war bu leen defu joote berndey murit yi fii safar la góor ña di joobe ci piy yaarifoo na yey safar di ko féete ku dem ci màggaluk safar du ñee ka fa jaarut jihër nga aj nga umra am nga yoolu ña jéete ku dem ci màggaluk safar du ñee ka fa jaarut jihër nga aj nga umra am nga yoolu ña jéete Seex Saalihu ni woon ku fonk yit bisu màggal di gis la muy rawee kemam na am bu ni déete Seex Saalihu ni woon ku fonk yit bisu màggal di gis la muy rawee kemam na am bu ni déete li tàmbulee ci ak ginaar banaa galuwaay am jërul di xeeb matul di yem xamal fa nga féete ku toog di xol safar ni jaas ba dem nga ni yàcci bu ëllëgee ku nekk jot payam danga ñeete ku toog di xol safar ni jaas ba dem nga ni yàcci bu ëllëgee ku nekk jot payam danga ñeete féppit fu waay nekkit na jéema ñëw bisu màggal ki yor na suf ku doon bindeef bisam bu ko wuute féppit fu waay nekkit na jéema ñëw bisu màggal ki yor na suf ku doon bindeef bisam bu ko wuute subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin